bienvenue si seen deuxième numéro Tey Débat ñu ngi ànd ak xibaar Rewmi TV si seen deuxième numéro Tey Débat comme ni nga waxee sànq rek tey ñu ñëw fii si marché Xayra 2 war a waxtaanee ak ndaw ñi si thème boo xam ne nii dina amal ndaw ñi solo bon tey kon bala ñoo jàll rek ñu ñëwaat si ñi nga xam ne nii ñooy suñu sponsor wala ànd ak émission bi di ñu gunge waa Diw Binta ñu ngi nekk sa Touba Darou Minam 2 ku leen bëgg a jot ma ngeen a woo si numéro téléphone 77 424 58 98 77 424 58 97 wala nga woo leen si 77 645 24 51 77 645 24 51 ba tey ñu ngi ànd ak waa BFC mooy Baye Fall collection lépp luy yére góor rek dañ koy ñaw boo leen bëggee woo rek mën ngaa woote si seen numéro 78 435 75 79 78 435 75 79 Baye Fall collection mooy xale bi nga xam ne nii mooy ñaw yére yu baax yi moom ngi nekk si Touba 28 Ndiobane Taye numéro téléphone wax naa ko sànq. voilà donc ñu ñëw kon directement si émission bi ñu ngi fii si Touba Xayra 1 war a waxtaanee ak ndaw ñi comme ni ñu ko fee lundi bu jot rek dugg si quartier si biir Touba waxtaan ak ndaw ñi si thème boo xam ne ni dina amal population bi solo tey ñëw fii si marché Xayra 2 war a waxtaanee ak ndaw ñi fi nekk si benn thème sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziare nu tudd. waaw maa ngi leen di fay di leen delloo ziar bu baax ndongali Moussa Diop lañ koy wax. si Moussa Diop tey dañoo ñëw seet si leen tey ànd ak waa xibaar Rewmi TV war a waxtaan ak yéen si benn thème ban thème ngeen ñu préparé tey fu ñu waxtaanee ko. waaw tey de ñu ngi doon préparé thème boo xamante ne bii nii thème bu am solo la te jàpp nañ ne ko waxtaanee ko tamit lu am solo la muy thème bi nga xamante ne bii daanaka moo lëmbee àdduna sax surtout Sénégal fii ñu nekk muy wàllum mariage thème boobu lan waxoon ne ci lañ bëgg waxtaan tey parce que jàpp nañ ne buñ ko waxtaanee daal lu am solo la. voilà sama gars yi kon dégg ngeen ko tey waa Xayra 1 nee nañ mariage la ñuy waxtaanee. kon yaakaar naa ni débat bi war na mën a neex tey malheureusement nag war nañoo gis fii ay jigéen yoo xam ne nii dinañ mën a xumbal jotaay gi waaye yaakaar naa ni ñi fi nekk dinañ ko mën a assuré sëñ bi yow lan lu mën a wax si mariage tey. waaw mariage day comme ni ma la ko waxee woon sànq rek daanaka fii nii ñu nekk nii suñ son bi nii muy diggante Touba ak Mbacké ak ay Bambey ak dëkk yu mel noonu ñun suñuy mariage ñu ci dëkk yu bëri bokk wala boog ñu ci bëri bokk seen i mariage mooy toll naa ci dama ko war a wut wala sama morom yëpp am nañ ko dama ko war a wut te daanaka duñ xool même xale yi buñ leen di mayet ci âge bi gën a teel lañ leen di maye daanaka loolu daal man gis naa ne mooy problème bi nga xamante ne bii nii moo ñu gën a sonal ñun jeunesse bi ci côté bii nii. d'accord ca sëñ bi sëñ Mousseye Cissé Mousseye tey boo ñu wax si mariage tey loo si mën a wax tey si mariage joxal Mousseye micro bi. waaw asalaamaaleykum suñu Xaadim maa lay ziar bu baax di ziar sa mbokki internet yi xibaaru Rewmi TV di nuyu sa caméraman bi Mame Fallou di rafetlu bu baax jotaay bi di nuyu waa Xayra 1 gi ñu fekk si ñoom takku nañ ba dëgër xam naa ne tey moom nar nañoo débat lu tar dara waaw wàllu mariage bi xam naa ne buñ ci xuusee ba si biir ba débat bi kii dinañ ci gën a yaatal ak ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si tey. Moussa yow am nga jabar. non ren man moom amaguma jabar quoi. seddaay bi. waaw seddaay bi mais dara mu koy gérer rek. non Moussa loolu c'est dommage. sama doole laay sàngoo quoi. voilà joxal ñu micro bi sama grand sëñ bi ñu ngi lay nuyu noo tudd. waaw ñu ngi lay fay Alla Mbow Touba Xayra di la ziar. Alla tey ñëw si Xayra 1 tey war a waxtaanee ak yéen si wàllu mariage sëñ bi yow marié nga wala célibataire nga sax. man célibataire la. célibataire nga. oui célibataire la man tey gisaguñu fi ay marié de. d'accord di ñëwaat si yow donc joxal ma micro bi à droite sëñ bi ñu lay ziar c'est Aliou Diop ah. oui Aliou Diop la waaye. Aliou tey ñu ngi war a waxtaanee ak ndaw ñi fii si marché Xayra 1 si wàllu mariage Aliou ñaata xeetu mariage nga mën a jàpp yow ni moo am. waaw bu ñu waxee ci wàllum mariage moom mariage yi bari na am na mariage forcé am na mariage précoce am na mariage par intérêt loolu lépp nag ñu bëgg koo waxtaanee tey bu ci nekk ñu jëm ñu fas yéene ko faram fàcce bu ci nekk ñu mën a xam lan moo ko waral quoi. Aliou mariage forcé mooy lan bu ñu koy tëngal mu lan exactement. waaw mariage forcé moom bu ñu ko waxee mooy maanaam ñu may nit ki koo xamante ni
bëgg ko quoi en toute conscience tranquille am pas par consentement. d'accord merci Aliou ñu jox micro bi sëñ Cheikh sëñ Cheikh ñu ngi lay nuyuwaat baax a baax sëñ Cheikh. waaw maa ngi leen di fay bu baax a baax di nuyu képp ku ñuy seetaan fii si émission Tey Débat tey ñu ñëw fii si Xayra 1 parce que ne waxtaanee thème bi di mariage mu nekk loo xam ne lëmbe na ci réew mi lool lëmbe na ci réew mi lool. sëñ Cheikh ñu yokk kàddu gi dafa mel ni da ngaa xaw a sedd. waaw sedd bi ma xaw a jàpp xaw ñun célibataire yi moom da ngay waaru moom mooy loolu. ah bu mag. célibataire bu mag. waaw Cheikh mariage yaakaar naa ni suñ ko waxee tey. war nañ see mën a développer bari ndax nekk na loo xam ne nii nekk na actualité. que soit nga am jabar wala nga ñàkk am jabar war nga si mën a débattre parce que société bi yaakaar naa ni. nekk na sujet boo xam ne ñëpp ñu ngi koy waxtaanee. waaw thème la boo xam ne bu intéressant la parce que bu ñu seetloo tamit ñi nga xamante si ni mooy si côté ñuy sëy ak ñi nga xamante si ni tamit sëyuñu yaakaar naa bari na loo xamante si ni mën nañ ko si wax. parce que bari na si côté ñi nga xamante si ni ay jeunes ay xale lañ yoo xam ne mësëraguñ sax dañ leen di maye te loolu rek problème lay jur bari na fi ay sëy yu tas yoo xamante ni lu bari si wàllu maye nit ki ku mu bëggul wala yu mel noonu moo koy tas. waaw loolu daal xam naa bu ñu dikkaatee dañu ci gën a yaar comme dañ nuyoo rek ñu bàyyi gars yi ki ñu nuyu. d'accord joxal ma micro bi sa gauche en rouge sëñ bi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax. tey ñu ngi fii si Xayra 2 Xayra 1 autant pour moi war a waxtaanee ak ndaw ñi si mariage comme ni nga ko waxee sànq rek. yaakaar naa ni dégg nga sànq ñu ni mariage yi bari na am na mariage forcé am na mariage précoce am na mariage par intérêt. yow mariage par intérêt yow est-ce que gëm nga ko dëgg-dëgg. si gëm naa ko lu am la. da nga mos a gis. waaw. t'es marié ou bien célibataire. je suis célibataire. célibataire d'accord da nga mos a gis kuñ ko def wala da nga ko mos a dund nu mu demee noonu expliqué moo xam. non mariage par intérêt moom. mën na maa xam tey jamono ji moom la ñëpp lu ñuy gis. parce que des fois da nga am na ñoo xam ni genre da nga nekk ak nit. yéen ñaar ngeen maam ba dara doonul dara. ngeen di dund lu neex. dañ dem ba benn instant boo xamante si ni kenn day jóge fee ñëw yor alal ju bëri ñëw xëpp ko bu defee ñu woon la ginnaaw te boo xoolee jamono ji maam sëy yu bëri ñu bëri ñu ngi dem di sëy ñu ngi ñëwaat lu koy waral maam sëy bu ñu ci dugg maam intérêt moo taxoon la plupart d'accord waaw kon mariage par intérêt moom lu am la ci lu ma gis la lu ma teg sama bon mariage boobu ngay wax noonu muy mariage par intérêt loolu responsabilité bi yow boo ko cité tey si kan ngay fi cité responsabilité bi foofu non mën na nekk responsabilité partagée parce que d'une part parents yi tamit mën nañoo pousser seen doom à ce que ñu dugg ci sëy boo xam ni maanaam intérêt yi ñu ca gis moo tax mën na tamit nekk intérêt boo xam ni c'est personnel moom genre ku jigéen ki mën na gis intérêt ci ku góor ki war a mel ne responsabilité partagée la d'accord loolu dina si ñëwaat waar ma nga jox micro bi à gauche sëñ bi ñu ngi lay nuyu noo tudd ñoo ngi lay fay Cheikh Bey laa tudd Cheikh Bey Cheikh Bey waaw dëkk Touba Palen Cheikh yow du marié nga wala célibataire nga waaw marié laa marié nga ah Cheikh merci beaucoup Cheikh yow moom kontaan naa si yow yaakaar naa ni débat bi tey da nga ko mën a souligner bu baax a baax waaw Cheikh gi ñooy gis ci jamono ñi mariage yi malgré bari na waaye dañoo gis li muy am ay mariage yu tas dafay bari lool maanaam fukki série la romb dem waaw 2 mois 3 mois 8 dañuy dee si waat waaw loolu yow j'espère yaa ngi koy gis wala gisoo ko waaw maa ngi koy gis lu bare waaw loolu lan moo gan la ko jàpp ni mooy problème bi dëgg-dëgg yow waaw am na ci ñaari sources yu ma mën a wax ndax am na ci ñoo xamante ni si maanaam dañuy dégg riirum sëy rek daal di départ fas yéene marié am ci ñoo xam ne nag moom maanaam dañ leen ciy forcer comme ni ngeen ko waxee ndax seen yaay yi ñoo leen di wax ne leen diw mooy sa mbokk maanaam faaw nga sëyal ko ndax man ak baayam wala man ak yaayam moo ñëw ci man te mënu ma koo ñàkk a bañ a defal li mu bëgg kon faaw nga dem sëyi loolu moo koy waral maanaam en général ngay gis maanaam ku dem ci kër def fa 2 fan 3 fan daal di wàññeeku maanaam en général loolu moo koy waral. est-ce que tamit jàppoo ni loolu dafa góor ñi nga xam ne nii ñoom ñooy takk tey. est-ce que nekkul ni ñoom ñoo amul benn maturité bi ba mën a yor seen jabar yi dëgg-dëgg. am na ci part boo xam ne góor ñi ñoo ko moom maanaam tey góor boo demee ci jigéen di ko bëgg maanaam war ngaa dem ba xam ni kii daf laa bëgg. doo ko war a mën a takk mais jékki-jékki rek ñu ne la demal ci sa kër baay diw wala demal ci sa kër yaay diw
wala nga jékki-jékki gis kenn rek imposé seen waa kër xaalis ñu ne dañ la koy may te leer na nañ xale bu jigéen bëggu la loolu moom mooy waral problème boobu noonu. loolu mariage forcé la wala loolu c'est mariage forcé. non loolu maanaam mën nañoo wax ni daanaka mariage forcé la ndax li koy waral mooy bu fekkee ne dañoo dem ci parents yi wax leen comme ça mi ngi mel ne tey ci misaal seex mii ñëw am xaalis tey am ay oto am ay kër dëkk ci papa xale bu jigéen bi ñëw ne ko dama bëgg sa doom wala mu ñëw ci yaay xale bu jigéen bi ne ko dama bëgg sa doom dikk bi muy dem mu bàyyi fi 50 000 wala mu bàyyi fi 100 000 dañ naan kii borom teraanga la bu ñu ko dénkee suñu doom mën na ko yor te laaju ñu xale bu jigéen bi ba xam ndax moom pare na pour sëyam déet wala moom bëgg na koom déet duñ def loolu dañuy jekki-jekki ne ko diw ku baax la ku yaru la bi mu fi dikkee seet si nañu nangam def na nii def na naa ba imposé ko daal donte da leen wax ne bëgguma ko sax mais duñ gis loolu wala duñ ko wax xale bu góor bi waaw dañuy forcer rek ne ko léegi boo ñëwee ñu may la suñu doom comme que yow gis nañ ci yar ak gis nañ ci yow yar ak teggin ak yooyu noonu maanaam ba imposé ko rek loolu mooy waral maanaam boo demee ñaari fan wala ñaari weer ñu gis sa jikko ñu ne liñ doon war a gisuñu ko ci moom daal lay yeewi nga daal di ñibbiwaat voilà merci jox ma micro bi ki nga jàllee sunu moom mooy teg caan bi quoi ñu lay jaajëfal noo tudd. salaamaaleykum waa Xayra 1 maa ngi leen di nuyu di leen ziare di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di ko saaku chaîne di ziare waa suñu présentateur bi Khadim Ndiaye suñu caméraman bi Mame Fallou Dieng réalisateur bi di sëñ Mbacke Diop di ziar ñëpp bàyyiwuñu kenn di ziar waa téléspectateurs yi seetaan xibaar Rewmi TV dañ ko bàyyiloo xel rek nga xam ne mooy site bi nga xam ne moo lay jox ay information yu leer te wóor ci ay waxtu yu leer nañ ci heure yu à temps daal waaw ñu ngi ñëwoon tey ji comme ni ko gars yi waxee rek ci Xayra 1 di fi nga xam ne mooy thème débat bi nga xam ne mooy débat di thème bi nga xam ne mooy mariage nag moom bu ñu ko tuddee dañuy laal dans beaucoup de domaines day am partie yu bari yu muy laal parce que boo xoolee mariage di nga ne mariage forcé am na mariage d'une manière naturelle dafa am mariage précoce am ak mariage par intérêt bu dee mariage de naturel mooy mariage yi nga xam ne mooy sëy bi nga xam ne nit ki moo bëgg te yàlla rek a tax kii bëgg te yàlla rek a tax ku nekk góor ki bëgg ku jigéen ki bëgg parents yi ànd ci ñu maye leen te yàlla rek a tax seetuñ ci lii ak la de loo am baax na ak bu fekkee ne mariage précoce mais comme tey jii sama genre yi dañuy gis surtout à Touba moom loolu moo fi xaw a bëri surtout ak Touba la am ak si pël yi à part ñaari domaines yooyu bëriwut li nga koy gis parce que si ngay gis Touba ngay gis ab jeune boo xam ne à l'âge de 14 ans ou 12 ans ñu jël ko ne nañ ko may borom kër bu ko defee moom day dem ci kër gi mais du am mentalité sax sëy mentalité sëy boobu noonu bu ko amut léegi après mooy def que un mois 2 mois ñu commencé am problème parents yi ko maye woon mu sëy noonu duñ ko accompagner ci sëy bi duñ ko conseiller duñ ko teg fi ñu ko war a teg moom bu ko defee day jàpp ne moom mature na toll na fenn fi bu ko defee mu reculer ci sëy bi divorcé ñibbisi moo waral divorce yu bari yi nga xam ne ñu ngi koy gis jamono jii nii boo xoolee jamono jii nii booy xool ci divorce yi sax daanaka moo ëpp mariage léegi bi ci topp mu nga xam ne mooy mariage par intérêt lu ci ëpp tout Sénégal gars yi dañuy yor xaalis nekk réew ma da ngay yor sa booy nekk temps booy nekk ak moom ab benn moodu mooy jógee fee ñëw laal ko ab benn 3 bët ak birig ñu jël ko buub ko may ko mu dem léegi nag yàlla moom day able mayewut dafay able quelque temps kooku lam yoroon yoratu ko problème yi commencé parce que bañ ko koy mayewuñ ko woon naturellement parce que dañ ko mayoon par xaalis bi mu am léegi après nag ñu commencé am problème divorce ñëw seen diggante li nga xam ne mooy mariage forcé nag moo nekk li nga xam ne moom lañ ëpp li ñuy gis mooy ki nga xam ne day toog nekk si boppam nekk di jàng wala mu nekk ne leneen ñu may ko kenn parce que man rencontré naa ci ay cas yu bëree bëri bu ñu demee ba ci biir waxtaan bi dina am ay cas yoo xam ne nii dans tout yi nga xam ne domaine yi nga xam ne dugg naa ci nii yëpp bu ci nekk am na cas boo xam ne dinaa ko ci mën a dafa mel ni yow li ma déggee si wax dafa mel ni yow da ngaa marié waaw je suis marié naa moom wax dëgg yàlla marié naa. marié avec des enfants ou bien. waaw avec un enfant. waaw félicitations. mariage bu naturel félicitations. waaw merci beaucoup. donc di leen ñëwaat si yow kon mbokk yi yéen a ngi ànd ak xibaaru Rewmi TV nekk seen deuxième numéro débat tey kon ñu ñëw fii si marché Xayra 1 war a waxtaanee ak ndaw ñi si actualité tey ñoom ñu choisir le mariage nag suñ ko développé rek. jàpp nañ ni am na ay xeetu mariage yu bari yoo xam ne am na jàpp nañ si le mariage forcé mooy nga
jël sa doom daal ka may koo xam ne nii xamu ko musu ko gis maanaam bëgg ko daal nga koy fas daa koy may ngir lan ngir sa mbokk la wala sa taalibe la wala sa sëriñ la wala dafa am daraja loolu lañ jàppee mariage forcé mariage précoce nag boo ko déggee mooy ki nga xam ne nii amagul fukki at ak juróom-ñett maanaam 18 ans ki nga amagul boo ko mayee mu sëy rek kooku c'est mariage précoce maanaam sëy bi dafa teel si moom. li nga xam ne mooy mariage par intérêt maanaam bi nga xam ne nii dañuy sëy ngir alal maanaam man bu ma dëkkee di ñaan sa doom fekkee ëmma liggéey bu dëgër donc damay ñax duma ko may mais ki nga xam ne nii mu ngi liggéey bu dëgër wala homme d'affaires la donc kooku bu dikkee rek da nga ko daal di may sa doom te doo si xool dara te dëkk nañu bu njëkk boo daan may sa doom l'islam lay dëkkal da ngay xool judd bi da ngay xool taar bi da ngay xool sax si alal bi waaye loolu yëpp léegi mel na ni xooltuñ ko léegi donc kon yaakaar naa ni mariage boobu noonu il est temps tey ñu def si taxaw seetlu surtout ndaw ñi nga xam ne nii ñoom ñoo war a nekk des futurs père de famille ëllëg kon yaakaar naa war na see madame ay vision boo xam ne nii war nañ ko ma développé baax a baax kon tey nga waxee sànq rek ñu si xibaar Rewmi TV présentation bi Serigne Khadim Ndiaye réalisateur Mbacke Diop caméraman muy Mame Fall Dieng voilà donc ñu jox sëñ Aliou micro bi Aliou daa am question booy bëgg répondre n'est-ce pas. d'après ci différents mariages yi ma fi cité sànq dama xool ni mariage bu ci nekk am na ay causes ak ay conséquences te loolu lépp mën naa ni intérêt parents yi ci boppam ñoom ñoo koy waral buñ ko waxee dëgg rek. d'accord lu ci ëpp parents yi la. la moo tax nga ni parents yi ñoo waral loolu. waaw parce que buñ jëlee tey jii nii mariage forcé léegi ñu ni dañ koy may benn daam njaay. waaw ca xale bu jigéen bi moom opté na pour marier ak benn fiancé am léegi nag ñu bëgg a wëlbati xelu xale bu jigéen bi daal ni dañ koy may sa doomu ndijaay diw loolu lépp peut-être kooko noona dafa am benn koom-koom boo xamante ni dañuy bañ maanaam alal jooju ñooñu raw leen quoi. mais Aliou est-ce que foofu tamit nekkul ni xale bu jigéen moo dugg fu war a dugg quoi. non man je ne suis pas d'accord. ah gisoo ni moom moo duggul fu war a dugg. non. gis nga mbëggeel amul frontière. Aliou li ñu wax ni tegu de. Aliou lan mooy mbëggeel yow maanaam mbëggeel boo xam ne nii. maanaam yow joxal monsieur. maanaam yow mbëggeel boo xam ne yéen da ngeen fekk xale bu jigéen. ne ci kër ndeyam ak baayam yam fi mu war a yam ngeen ñëw bëgg ko mu nekk ak yéen bëgg leen trop mais yéen tekku leen ngeen koy jël di ko fowee di ko kii bu ko ay parents maye ngeen ne ci mbedd yi di kaas di dof loolu di kii alors que maanaam tas yu bëri yéen góor ñi yéen a koy yóbbee jigéen ñi yéen ay fen jigéen ba takk ko yéen ay fekk jigéen gu nekk ci biir séyam ngeen traumatiser xel mi di ko conseil di ko wax loolu leneen affaire yooyu nag mu dem ba miin leen. waaw léegi monsieur yow loolu yow da nga si jël sa bopp quoi parce que yaa naa yéen. non waaw dafa bëri ci xale yu góor yi. dafa bëri ci xale saaru seex gi yëpp noonu lañu def ba pare wër di kaas. joxal si am micro bi. xam nga ma war a loolu. jigéen ñoo bëgg ku leen di fen bëgguñu ku leen di wax dëgg wala ku leen bëgg nañu waxante dëgg nag. jigéen du bëgg day miin maanaam baatu mbëgg ma damay dégg nit ñi di ko wax lu bari bari naan jigéen du bëgg day miin mais man côté boobu dama see d'accord parce que boo xoolee bu ñuy wax affaire sëy dañ naan la ku góor ki na ko yërëm ku jigéen ki na bëgg kon foofu ñu naan jigéen da bëgg day miin man loolu musuma ko d'accord parce que jigéen dafa war a bëgg ki ñuy sëyal ku góor ki mën koo yërëm ñu mun a ànd seen sëy mun a neex yaa ngi comprendre mais topp dama xaw a kii nii mais débat bi bu gënee kii nii danañ ci am luñ ci gën a yokkaat waaw léegi d'accord léegi man sawaay mii waaw li mu wax d'accord naa ci d'accorduma ci ndax xam la moo tax léegi problème mooy xale yu góor yi dañoo am benn problème ndax fi mu toll nii maam da ngay gis koo xamante ne day nekk ci ab koñ bëgg benn xale bu jigéen boo xam ne ñëpp duñ ko bëgg au lieu que mu takk ko du ko takk de da koy jàpp di ko fooyee di ko caaxaane tey mu dikk ku ñëw bëgg koo takk mu naan ko yow da nga maa bëgg a war ak da nga maa bëgg a def nangam fekk ku war a takk du takk léegi moom mu bëgg a taxaw ci buntu boobu moom du takk te keneen du takk problème bi nag maanaam foofu noonu léegi yow boo tollee si takk bëgg a takk am koo bëgg kaa takk te yoroo loo ko takkee nooy takkee waaw d'accord léegi yow même bu fekkee ni pare woo xale bu jigéen bi bu fekkee ni da nga koo bëgg yow ak loo ko bëgg-bëgg te xam ne yow kii nii fii ak 5 ans wala 10 ans mënoo ko yor bàyyi ko mu dem sëyi mais duñ def loolu dañ naan la da nga maa bëgg a wor diw di dem léegi nag problème mooy ka nga xamante ne si moom moo ñëw pour bëgg la pour takk la moom mooy ñëw imposer seen waa kër
ne kat kii dama koo bëgg wane fa fulla ak fayda yow mi fa nekkoon doo wane fulla ak fayda moom bu dikkee bu wanee fulla ak fayda ay kilifaam ñu naan ko diw mii mën na laa yor. léegi yow tey jii taxaw léegi yow tey jii nii nga nekk ci koñ bi takkoo ba woo yaa ngi dégg nit ki mais da nga ko bëgg te yàlla tax ngeen ne yéen ñaar da ngeen a bëggante te naturel te yàlla tax yaa ngi comprendre yow bul xool yor na wala yorut yaa ngi comprendre moom mun na patienter nee na fii ak 10 ans mun na li muy dajale bu matee mun na la takk nga patienter xaar ko mën nga koo xaar parce que amul jigéen tant que demoo ba am 50 ans mën posé fa question foofu noonu des fois parents yi di def geste boo xam ne dañ naan mariage forcé mais mariage forcé du man loolu bu fekkee da nga nekk ak sa ndaw si nekk ak moom ay mois wala des années tëkkaloo ko léegi moom day bañ ngeen jaawla wala ngeen mooy ba fii fay waaw d'accord léegi nag bu gisee kenn ko xam taxaw na mu may ko ñu ne alors kii dañ ko may mariage forcé est-ce que loolu réellement mariage forcé la non foofu moom du jàppee moo ko mariage forcé parce que tey jii nii nit ki bu dee ku jigéen ki dem na ku jigéen ki du forcé parce que fu ki yow non mariage forcé la non mariage forcé la xam nga du mariage forcé xam nga du mariage forcé parce que xam nga tey jii bu fekkee ne ku jigéen ki de naturellement moo nangoo dem ànd ak kële ne bàyyi kii ni dem kooku noonu forcé woo ko parce que da nga toog ak moom waxtaan ak moom si njëkk ak teraanga ne ko yow mii kat nañu dem tey jii kii yaa ngi nekk ak moom durant bi ngeen nekk nii yëpp deful farata kii nii farata la bëgg te yow fi mu toll nii kii nii wóorut mun ngeen dem ba mooy am seen diggante balaa caag demal sëy ak kii nii mu d'accord ci loolu dem ànd ak moom sëy man xam lu mu d'accordul xam lan laa d'accordul yow nit nan lay jàkkaarloo ni dama la bëgg waaw yow ngay xalaat beneen intention bu ñaaw ci moom kan ne kii da koy tardel wala bëgg ko wala bëgg ko takk dèjà nga gis keneen jóge fale ne daf ko bëgg rek yor na 4-4 am na xaalis nga ni non kii si caaxaanul si dëgg la ne nañ bàyyi suñu caaxaan yi jigéen ñi ñoo xamul ku leen bëgg bëgguñu kenn aussi lu leer laa leen di wax nii d'accord yow yéen dund ngeen li ma leen wax bu baax a baax xam ngeen bu baax li ma leen wax man mariage forcé li ma ko jàppee mooy dañ lay may diw nga ni bëgguma ñu la far force da ngay sëyi loolu mooy mariage forcé yaa may dégg mais quant à gars yi li ñuy wax nii man dama ci ànd ak ñoom mën nga bëgg nit ngeen bëggante lool yaa may dégg nga toog ay at waxoo lu ca jëm waxoo fulla waxoo fayda waxoo kàddu waxoo fa dara loolu maam ñëw di dem suba ngoon di dugg ak dikk rek loolu buñ ko mayee ndaw si bu ca d'accord mariage forcé amul daf la musul dal wala musul dal yow waaw d'accord naa loolu musuma daal mais dama xam ni loolu bu ca amee mariage forcé amu fa mariage forcé mooy ñu la dañ lay may diw nga di bëgguma ñu forcé la patam leen nga dem sëy loolu mooy mariage forcé loolu kon mariage par intérêt lay nekk par intérêt lay doon waaw bon exactement moom nga sawaay fi muy jaawalee fan la nga sawaay fi muy jaawalee fan la mariage moom lépp intérêt la amul lu su nekkul intérêt yow mi ku góor ki booy takk yi wala ngay bëgg ji da nga romb ay moromam yu dul jeex non man nag xool ba gis nga bëgg nga tax ko intérêt la nga tax ko moom mi lay bëgg tamit day xool say qualité ba intérêt tax mu bëgg la fii kon mariage ay mbëggeel yooyu intérêt ñaari intérêt yu daje la rek waaw bu intérêt noppee am rek bëggante dootu am non ma ne maam yéen boobu maa leen gis ci côté boobu de parce que yéen bu fekkente ne mariage forcé la mariage forcé léegi bëreetul de lu raar la léegi man kii yow li nga wax man d'accord ma ci de bëreetul de nekkul ne intérêt parce que ki nga xamante ni dafa day ñëw pour kooku bëgg na tànn kii yaay doom bu ko defee wutal ko yaay ju baax kooku mënuma wax ne kon mënuma d'accord ne kon foofu noonu ne intérêt am na fi parce que da ngay xool lu baax. man li nga wax ne mariage lépp loo gis am na am na intérêt man loolu man duma ci d'accord ma ci. ndax lan doos d'accord. parce que yow bu fekkante da nga ñëw uniquement pour takk soxna war nga xool bu baax ki ngay takk xool qualité yi xool ay qualité am ba xam est-ce que kii nii am na qualité yoo xamante ni bëgg nga mu composé wu ko ak yow. waaw dama ne xam nga lu tax ma wax loolu mooy. waaw yow sooy takk da nga romb ay moroomi xale bi ngay takk ñu bari en plus boo àggee soo waxee ba confirmer bala ngaa confirmer à 100% da nga dem xool ko ba xam yéen ñaar ànd na wala àndul. kon intérêt commencé na beneen bi moo di mariage forcé gii ñuy wax nii il faut que forcé da ciy am mënut a ñàkk parents yi dañuy forcé xale yi ñu takk ndax kalaasu ay booy galasaña yi yor benn gel lu mat ay 5 ans fu mu tegu ah. dañoo war a takk kay yow xale bu jigéen bu la romb yow dañoo war a forcer xale yu ñuy sëy xale bu jigéen booy waxal mun la am naa copain bu may génnal ah léegi forcer boobu yow 3 ans da ngay nekk ak moom ci koñ bi 3 ans da ngay nekk ak moom ci koñ bi 3 ans da ngay nekk ak moom ci koñ bi 3 ans nga nekk ak moom maan la am naa forcé yooyu lu mu jur rek yéen xale yu jur yéen xale yu góor yéen a ko waral forcé yi lu mu jur rek yéen a ko waral Allah man moom laa àndal xam nga lu tax
fii àdduna loo fee gis loolu nag intérêt la ndax tey boo dee takk jigéen nga dem xool lu ñu ne maam jigu la boo amoon fukki dërëm da nga yalwaani doo ko takk loolu dëgg la mais gis nga classe yi ku ñu yor jigéen bu ñu yor faaw nga forcé dem sëy ci keneen si loolu yàq ko kon li mu wax ni mariage yëpp yàq xale yi jigéen yi lépp intérêt la dëggoo leen bawu leen ba pare bañ ñu maye seen gari lan mooy loolu foog ñu maye seen gari ma ne comme tey jii man marié bi mu wax côté bi li may waxee mooy que ni tey jii nii mariage forcé je suis d'accord benn côté mën na dama ko d'accord parce que war na mën a am parce que tey jii da ngay gis koo xam ne tey jii nii da ngay am sa man sama côté bopp am sa rakk bu jigéen comme tey jii mu nekk ci kër gi sa benn copain tey jii bëgg ko di ñëw ci kër gi chaque jour di dem ak a ñëw mu leer la ne kii nii nga xam fréquenté ko xam ne kii nii mën na ko takk mais takkul bëggul takk mais mu ngi fréquenté yeneen jigéen di dajale di teg comme mel ni Cheikh Dieng bi di dajale teg fii suba kii gannaaw suba kii appel gauche appel droite tey kii suba estatiqué léegi kooku noonu yow gis nga mu ngi fréquenté sa rakk wala mu ngi fréquenté sa doom takk ni nga gis nga may ko kenn koo xam ne ku sérieux la tey ji ma gis benn Xaadim Njaay boo xam ne dafa sérieux dafa moom dafa sérieux maanaam ku sérieux lu ak sérieux non sérieux lu ak sérieux bokkul non li may wax mooy que non exemple laa jël li ma la jël mooy exemple bi may wax mooy que nit ki ma xam ko xam nga ki nga xam waaw maanaam ki nga xam Cheikh nga gis Cheikh muy ba gis xamoo lan lay wut si nga naan kii Xaadim Njaay waaw jikkoom ne xam ne da nga xam jikkoom non Cheikh fi may waxee mooy Cheikh fi may waxee mooy merci beaucoup merci fi may waxee mooy fi ma xaadim wan li ma xaadim wan d'accord ak yow li nga ma wan bokkut d'accord xaadim mi li ma wan mooy que ni moom dafa bëgg te farata ko tax a jóg d'accord yow waroo ma farata mais yow la bëgg mais dama koy forcer monsieur xaadim parce que mooy li gën ci moom parce que yow demoo dem lu woo xoolal xam la moo tax xam la moo tax ni lo fi xoolal yow Cheikh boo nekkee ci koñ bi sa waay xoolal loolu moo tax nga gis ñoo xam ne dañuy am jëkkër mën a am ay farta yu mel noonu moo ko indi xam nga da leen bàyyi xale yi ñi bëgg ñu dem sëy ak ñoom loolu mooy dëgg xoolal loolu dëgg la xoolal kii nii li muy wax d'accord naa ci benn côté mais d'accorduma ci benn côté xam la moo tax maanaam Cheikh mi bu fekkee dafa am benn xale bu jigéen bu muy bëgg nekk ci koñ bi takku ko bàyyiwu ko maanaam ñu may ko keneen léegi kooku noonu mu dem sëyi feneen moom mooy ëpp avantage ci moom nag xam nga maanaam li ñuy wax forcé ci doomu aadama la maanaam ci nit la nekk maanaam tey jii maanaam même bu fekkee ni kii gis na sama njëriñ tey mu dugal ma ci man dama naan daf maa forcé mais bu ma demee ba gis li gën kon damay xam ni kii li ma doon dugal li gën la léegi dafa uteeg maanaam tey jii maanaam Cheikh mi téye ma ci mbedd mi yow nga war maa dugal ci béréb moom dugaluma ci ba pare après mu bàyyi ma ci mbedd mi ma toog fi jëmale fu kenn xamul xam nga mariage forcé am na solo amul solo li tax lan la bëggeel ma nga fa mu nekkoon joxal ma kii micro bi joxal micro bi waaw sama gaay joxal micro waaw bismillah non dafa ndànk sama gaay dafa ndànk taxaw leen sama gaay maa leen ziar bu baax d'accord ma ci mariage forcé de man d'accord ma ci mariage forcé parce que lalu mbëggeel xar na xar goo xamante ni ki nga bëgg dong nga ko mën a bokkal non gars yi yéen sama gars yi dama ne mbëggeel moo amul ndax yow mi takk jabar si jëm bopp da nga def mariage forcé yow mi takk am na diggante yoo xamante ni si mën naa waaye mbëggeel daa am yow booy takk jabar yow xam nga li problème mooy ñaata gel nga doxaan doo ko takk yow ñaata gel nga doxaan doo ko takk kon boo leen bëggoon yow takk ka nga jëkk doxaan ngay takk ñu ëpp jigéen ñi moo mbëggeel ñun ñu ëpp jigéen ñi lañ wax fi mu toll nii merci beaucoup ñun mënuñu ëpp jigéen ñi xamala wala maam di bëgganteeg nit te koo bawoo yaa may dégg te ajjuma maanaam wala foo toogee kër gi wér rek nga war a xalaat da nga koy jàpp iri xamala ñu dem ba benn instant kenn ñëw taxaw takk ngeen loolu forcé la loolu du forcé waaw loolu du forcé ba li ngeen wax d'accord merci léegi bon d'accord ñu avancé ñu calmé waat débat bi pour ñu mën a ndaxte am na ñoo xam ne ñu ngi ñuy seetaan ñu mën a diglu ndax débat yi mën a yaatu donc si mariage forcé bi nekkoon ñu bari nee nañ mariage am na forcé am na ñii nañ amul lu si mën am rek ñu jàpp ni jëmbu jamono bari woon na lool mais jamono ñu waxee ni Sénégal bëriwu fi parce que jigéen ñi kenn ku nekk rek daanaka say parents dañ lay bàyyi sa responsabilité bokk ba xam ne kii laa bëgg ñu may la ko loolu il faut ñu comprendre loolu d'abord donc pour ñu avancer rapidement parce que temps baa ngi dem ñu mën a wax donte mariage forcé am na lan yan njeextal la am maanaam les conséquences léegi yow donc sëñ bi mën nga ñu wax mariage précoce donte am na waaye bëriwul yan njeextal la mën am si société bi actuellement mariage forcé autant pour moi voilà. non mariage forcé moom conséquences yi ci mën a am bari na trop sax parce que bi ci njëkk mooy sëy yu tas parce que kee sànq dafa wax lu am solo
loolu mbëggal dafa xat ki nga bëgg doog moom nga ko mën a bokkal parce que souvent dañuy gis ay kër ñu muur nit mu dem sëy mais bu demee ca kër ga maam jàmm dafa am salaam dafa am lu waaye wax mu teg ci baat parce que bëggut loolu mooy waral sëy yu bari di tas loolu man mën naa ko jàpp ba maam ci conséquences yi d'accord donc ñu jox Aliou si mariage forcé yi donc kii wax na ni tas yu bari yi donc yow à part tas yu bari yi yan jàpp nga gis ay conséquences yoo xam ne nii mu ngi si am. waaw xam nga buñ fekkante ni dañoo forcé xale bu jigéen bi ñu may ko koo xamante ni bëgg ko premièrement mën na wut beneen copain bu bandi bu koy defal loolu ci wet gi di wuyu téléphone tout le temps loolu li muy indi mooy maanaam kiñ ko may bëgg ko loolu mooy waral am jëkkër am far te loolu yàlla nañu yàlla musal benn conséquence nga noonu deuxième conséquence bi moom da ngay mujj a divorcer kese parce que nit ki moom bu fekkante ni da nga dend ak moom nii di seex ak moom yenn yi doo da ngay am ay limite sax ci moom te loolu baaxut bu yàggee loolu da mën nga koo xañ sax sa bopp may ñaan nag ñu moytu ni ko bu baax a baax parce que nous sommes au 21e siècle xale yu jigéen yi léegi yeewu nañ ma ci dimbali donc merci voilà ñu jox ko voilà maanaam gis nga conséquence boobu noonu ngay wax am naa ci ay kii yu mu ci war a wax yu bari ndax fi mu doon nii conséquences yooyu noonu maanaam bi ci gën a sedd mooy nga gis nit mu am soxna bàyyi ko fi dem Ndakaaru ne day tukki fekk booba far wa nga xamante ni si moom la bàyyi woon ba mu koy doxaan ma nga ca koñ ba mu bàyyi ba mu génn mu dem fekk ji ko loolu ci soosi mariage forcé la bokk beneen bi ci des ah non loolu bon la rek. non galas du bon kii li wax nii loolu bon la non galas du bon xam nga moo tax dafa am loo xam ne xoolal dafa am loo xam ne maam day def jeexantal ci xol ndax su fekkee ni tey ah kay. ma wala benn kii may tuuti ma am benn exemple bu ma la jox rek benn exemple waa ji dafa ñëw ci dëkk bi dafa nekk di liggéey ingénieur la quoi am na kër gu range léppam normal tout vie normal mais bi mu gisee femme bi moom ku mu musta am jabar musta am soxna léegi bi mu gisee femme bi si sabar bi lañ daje nii rek automatiquement bi mu ko gisee rek tàggale kook soogaw di ko topp femme bi di ji mu dawal otoom topp ginnaawam ba dem bi kër gi femme bi dëkk femme bi 7 ans mu ngi dëkk ak maamam ci benn néegu xëdd néegu ñax lañ dëkk non par exemple non du xemem de da ngay déglu ba ma àggal da ngay déglu ma yegg mais waaj bi mu koy gis da ko bëgg de naturellement fekk na ko femme bi mu ngi nekk ci ab néegu ñax mook maamam presque 7 ans mu jël femme bi takk ko indi ko këram di luyal appartement entier la nekk moom kese defal ko àdduna ak lu ci biir ne ko léegi xoolal si say mbokk ku la gën a jege nga jël ko comme gardien comme man du ma fiy toog lu bari ma koy fay salaire waa ji femme bi comme moom bi muy dugg ci waa ji internet moo ko ci dugal mu jël faram copain moom bi mu nekkal ci koñ bi jël ko ne ko kii sama rakk la ne ko ñëw jël ko comme gardien waa ji jël ko di ko fay salaire di ko liggéeyaloo ci kër gi un jour biñu demee ba ne lendemain tabaski téléphone bi mu ko njëkk a jox téléphone bi am problème lu yàgg mu joxoon ko ay téléphone heure bu ko joxee téléphone bi yàqu mu ne ko yow sa téléphone yi ngay am boobu ak léegi day yàqu rek ana bi ma la njëkk a jox boobu bu normal la woon léegi mu ne ko jox ma boobu ma defar ko automatiquement bi mu ko yóbbee si xarit bi ki defar téléphone comme xarit bi dafa mel ni Cheikh Dieng ku sopp si téléphone daal fu ne lay tijjee mu tijji téléphone bi sans pour autant mu xam code bi dugg ci biir nekk femme bi li mu daan def ak xale bu góor bi ci biir kër gi lépp da ko doon vidéo comprendre nga bi mu koy vidéo léegi femme bi bi mu xoolee affaire bi ñëw wan ko nekk comme tey mu daal ma tey Cheikh ñi sama copain la moo def na gis na vidéo yi mënu ma ko nëbb mu expliqué ma problème bi ni mu demee ne ma da ngay daal wax ma ni mu demee ma xool vidéo yi waa ji ñëw xool vidéo yi gis na ne kii nii kat da koy trompé ak ki mu koy trompé mu ngi ci biir kër gi yaa ngi comprendre mu mujj ko divorcé parce que bi mu ko koy def loolu yëgu ko mais xam côté boobu noonu bu dee mariage forcé foofu amul mariage forcé foofu mariage intérêt te moo fay ñëw bëgg bon bi kii doon wax ki toog fii bon bi kii doon wax foofu moo tax ma dugg foofu noonu ndax ndaw soosu noonu bon ak mariage bëggal kii am moo tax mu duggalal ndax ki la dimbale ba si loo xam ne 7 ans yaa ngi dëgg si loo xam ne tey jii ku ko taaloon mu jeex
mu jëlee la foo xam ne tey ji ab air plus nangam nga nekk fa di dund àjjana joo xam ne deewagoo nga jël loolu yëpp wan ko gannaaw. saa gis nga loolu nga wax noonu gis nga loolu nga wax noonu ah. maanaam mariage intérêt la. en plus ndaw si moom moo gorewul rek. waaw ndax su gore woon bu xoolee li ko kii defal dara toog gérer sëyam. waaw ndax waa ji moom intérêt la ko toppee ndax gis na ko si taaram barem takki ji ko. waaw moom ndaw si daf ko xemmeem ci alalam barem sëyli ko kon war na mën a gore. waaw beneen bi moo di ay takk jabari jalu jàmbur dem tukki yooyu du débat. waa ji seen émission bi neex na trop wax dëgg yàlla sànq ba tey maa ngi fii di leen xool mu nekk émission boo xamante bu am solo la. waaw ndeysaan ma kontaane ko lool. ndeysaan muy débat boo xam ne bu am solo la muy mariage forcé. waaw xam nga mariage forcé dafa nekk loo xam ne ci jamono bi ci ñaari pàcc yëpp la mën a nekk ni mu mën a dale ci ku góor ki noonu la mën a dale ci ku jigéen ki dina indi ay conséquences yu bari nag di nga jël jigéen may ko góor gu mu bëggul dina tax kam nekkaloon bu njëkk du ko bàyyi dina indi ay jafe-jafe ñaata doom ñoo fi juddu tey ñu bàyyi leen koo xamante ne moomuñu ko loolu mariage forcé dina ko waral ñaata néegu sëy ñoo fi am ay yëngu-yëngu lalu mbëggal dafa xat ki nga bëggal nga ko mën a sekkal ñaata góor nga fi may soxna forcé leen may leen soxna ñu takk soxna ba pare bàyyi ko fi duñ ko dëkkal duñu ko dëkkoo duñu ko toppatoo nekkaat ak kañu nekkaloon yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo nga xamante ni dafa jot suñu kilifa yi ñu taxaw seetlu ci gone yi nañ leen di bàyyi ci ni ñu bëggantee bu ñu xool ki am alal ko amul alal nañu may gone yi ki ñu bëgg mbir boo ko fa xaarul dara du la fa fekk man kontaan naa nag émission bi yàgg naa koo topp yàgg naa ko suivre mi ngi neex mi ngi am solo maa ngi woon fee ci ginnaaw dama leen di bàyyi nekkaat ci leneen parce que fi ngeen ko teg fi la kontaan naa ci yéen baax merci beaucoup kon foofu la ñuy jaaree ñu kuloo li naan mariage forcé parce que yaakaar naa ne développé ngeen ko maam dama laa bëgg a ñaan tuuti voilà maanaam léegi sa waay mi li mu wax lu am solo la waaw ndax fi mu toll nii moom dégg nga ko li mu wax ndax nee na nit may nañ ko ku mu bëggut mu xulóog jëkkëram nit may nañ ko ku mu bëggut mu dem am feneen ay doom yoo xamante ni si sa waay yaakaar na ni moom moo ko jur te loolu li koy waral lépp mariage forcé lay doon mais dama leen bëgg a xamal ni la force ci nit ki la ñi daan am ngor di gore ba léegi ñoo ngi gore ci ñiñ bëgg ñooña ba tey boo leen mayee keneen li ñuy wax mooy man diw laa bëgg man am naa ci cas boo xamante ni si noonu la demee maanaam ndaw si dafa am kuñ ko may waa ji ci boppam moom moo bëggul ndaw si biñ ko mayee mu def ak moom ay 2 mois waa ji maanaam du ko jox du ko jox mu togg du ko jox mu fóot du ko jox mu sañse du ko defal dara te bu maanaam bu ndaw si waxee daf naan ko yow indiwuma la fi samay mbokk ñoo la fi indi su fekkoon ne sama sagos bopp la du ma la fi indi maanaam ba nga xam ne ndaw si dafa mujj moom dafa dem seen kër ba mu àggee ni leen man mënu maa sëy koo xamante ni si bëgguma maanaam nga xam ne foofu la tàqalikoo ak moom te jàpp naa ni ak lu mu manti doon rek ak lu mu manti doon nit ak lu mu manti doon mën nga koo waxtaane mais dafa am ñoo xam ne bu ñu xësee mer rek li ñuy def mooy maanaam kii bëgguma ko dama koy boycotté kii bëgguma ko dama koy def nangam kii bëgguma ko dama koy def nangam waaw yow buñ la mayee jigéen waaw jigéen nga xam ne ni mu toll amulum xel sëñ bi maanaam ak loo ko bañ même bu fekkee bëggoo ko sax nga mën a dem waxtaan ak i mbokkam pour waaw ay parents ki jur seen doom ba ñu ko sànniwuñ ko tamit dañoo jël nit ak i noppam jox la su fekkee bëggoo ko da ngay ñëwaat ba ci ñoom nga ne leen nangam ak nangam wax sa waxi ful la ñu jël si seen doom yóbbu mais nga bàyyi ko fa di ko torturer doo ko jox dara ba pare doo ko bàyyi leen góor ya bon benn góor bonul yaa ma dégg dama ni gis nga jigéen ñi am jëkkër di farandu sax benn góor bonul ñu ci bari seen far yu njëkk yi ñu amoon classe Cheikh gi ñoo leen di farandoo ñoo leen def loolu góor bonul yaa may dégg xam nga moo tax léegi c'est bon Cheikh dégg nga li mu wax nee na góor ñoo baaxul nee na góor ñoo baaxul yow est-ce que d'accord nga si li mu wax góor ñoo baaxul wala kese yaa waay jigéen ñee gën a bon jigéen ñee gën a bon góor ñi parce que ñoo yàq xoolu góor ñi ba góor léegi mënul tool jël soxna benn jigéen xam nga la ko def ci li nga war a ci moom na góor ñi baaxuñu loolu baax bañ bàyyi lool góor ñi dañoo baax parce que Serigne Saliou Mbacké may ma tuuti góor fa mu daan nekk ba léegi ñu fa kii nii góor ñi yoruñu jabar góor ñi yoruñu jabar parce que yow jigéen mënoo koo yor nga ne yow sa soxna la ba noppi maanaam góor ñi ci bari bokk ci ñun ko sañ a wax bu amee ñaari doom rek daanaka da nga koy abandonné commencé na ci dëkk bi di doxaan di taxawaal nekk ci yeneen non pourtant da nga naan da nga koo bëgg koo xam ne génn ngeen 5 ans. jigéen boo xam ne génn ngeen 5 ans. 5 ans génn ngeen ko ngay da nga koo bëgg. merci léegi dafa am question boole léegi doxaan googu noonu moom naturellement. 5 ans ngeen génn ko. parce que mu am ñaari doom nga abandonné ko. bëtu góor moo du suur moom. bëtu góor du suur. voilà léegi li may laaj mooy kuñ ci forcé sa gel ba maye ko léegi yow booy takki koy takki gelu jàmbur ngay takki yow wala koy takki
fii kuñ fi for fiyom saay ku nekk wuy ma waaw wuy ma waaw wuy ma li may laaj mooy pardon li may laaj mooy kuñ fi forcé sa gel ba mayee jógo mu sëyi léegi après gelu jàmbur ngay takk ji wa koy takk ala gelu jàmbur ngay takk ji ah moo kon kay kon waaye wuy ma mariage forcé amul xoolal fii ku fi takk ku nekk gelu jàmbur nga takk ku fi takk ku nekk gelu jàmbur nga takk parce que ay mariage forcé léegi problème mooy xamalan la képp kuñ fi mayee sa gel da nga ko war a bàyyi mu dem de mais duñ ko def ñoom ñoo koy toppaat fësalaat mbëggeel googu ba tax tey mbëggeel googu maanaam du mën a fay xam nga problème mooy maanaam bu fekkee ne tey dama am gel ñu mayee ko man damaa war a xam ni lii yàlla moo ko santaane dama ko war a moytu wala ma koy daw mais duñ def loolu ñoom ñoo lay topp naan la fils man nga bëggoon sama xol fils man nga jàppoon ba muy metti man nga nekkaloon nangam yow kii daf laa forcé nangam léegi bu ko defee nag loolu mooy waral xale yu jigéen yi bàyyi seen jëkkër ya fañ nekkoon daal di dem ci seen far yi loolu mooy waral yi ngay gis mu bari yooyu yëpp loolu moo koy waral joxal ma nag dama question bu ngay posé joxal micro bi daam question bu ngay posé joxal micro bi sëñ bi ba tey yéen ngi ànd ak xibaar Rewmi TV dafa am lu ma lay question bu may laaj dama dégg sànq nga ne jigéen ñi góor ñi suñu takkee jigéen ba mee benn doom ñaar doom rek dañ ko def mère duñ ko toppaloote loolu damay wax ne foofu kon maanaam góor bi koy takkal jabar dafa motul woon wala dafa am xel mu am wala da nga koy forcé woon foofu noonu waaw xam nga loolu lu koy waral par exemple da ngay nekk xale bu góor nekk ci koñ bi daanaka génération bi nga doon àndal ñëpp am nañ soxna yow amoo soxna dèjà loolu rek handicap la bu ko defee nag yow amoo soxna amoo loo takke soxna sa yaay tey gay na tam ne la waaw damaa bëggoon ñu may la diw da ngay nangu parce que sa morom yi am nañ soxna da nga koo bëgg léegi boo amee soxna waaye mu kon mais déglul mbëggeel moom sooy mbëggeel moom sooy xam fan lay am xam mbëggeel day ñëwaat de mbëggeel dama koy indi de xam fan lay dee mbëggeel yow boobu yoroo dara boo demee ba commencé di yor dara di man dara li ngay njëkk xalaat mooy takkom ñaareel d'accord li ngay njëkk xalaat mooy takkom waale jëlal maari voilà dam session booy def côté boobu noonu côté bi Cheikh def ne ana mbëggeel waaw mbëggeel boo déggee si sëy li ñu lay ëpp li ñuy wax soo demee ci kilifa yi ñu nga waxtaan dañ la cadre sëy ku jigéen ki mooy bëgg ku góor ki na am yërmande ci ki jigéen ki d'accord yërmande jooju noonu yow bu demee ba nga xam ne kii nii wan na la ginnaaw amal ngor gu mat ni kii nii kat bëggoon na ma mais pas que ni nga nekk di ko woo téléphone comme li kiy wax nag naan ko ay booy man nga bëggoon ak ay kii amal ko nga nit ki boo bëggee dàqale koog moom da nga koy bàyyee nga boo bëggee séparé kay tey jii nii seex mi bu ma ko bëggoon a téye sama bopp damay jékki-jékki relation yi ñu amoon maak moom dama koy lagg appel laa ko doon woo du ma ko woowati SMS dootuma ko woote gis nga man dama amoon copine boo xam ne gel boo xam ne maak moom bi ñuy génn presque 5 ans de relation dund nañ ko ba ma demee ba bëgg ko takk jabar dañu ma refusé parents am dañoo taxaw kañ ñu xeex ci 2 ans plus 5 ans muy 7 ans ak ay weer yu ci tege yaa ngi comprendre mais bi ma demee ba soo xam ne kii du ma ko takk dama libéré wu mais xam nga nu ma def bloqué ko WhatsApp ak lépp ba mu ne amaat benn numéro dama ko supprimer waat bloqué waat lépp loolu mooy yoon parce que bëgguma tey ji ëllëg keneen gis sama lien ak moom ne kii bàyyi woo ko parce que man bëgg naa set ci moom ak lu munti xew xam naa ne kii du ki ma war a takk ëllëg ki ma war a takk keneen la ki ma war a takk sax naa ko yaay day ji keneen di ko envoyé message tamit teg ci benn problème bëri jamono ji ñoo xam ne jabaru jàmbur rek dañuy jàpp di ko topp di ko envoyé message suba ngoon guddeeg bëccëg dama ne la non wuy ma dama ne la xoolal xamal li wax ci mooy gis nga nit da ngay nit rek nga jiital sa xel sa gel soo ko yoree di ko doxaan ngeen di génn lu mat ay 3 ans 4 ans jékkoo da ngay xam ne yow yaa jékkul nga libéré ko mu dem sëyi ji ndax moom to yorul temps bu muy toog di la xaar ñun nag problème bi ñu am mooy sa morom yëpp takk nañ jabar da ngaa war a takk jabar gis nga nit marié wu da nga koy sentir doo ko def gis nga nit marié wu da nga koy sentir doo ko def waaye du question que ni da ngay jékki-jékki rek ñun la sa morom yi nga daan àndal yëpp takk nañ jabar da ngaa war a takk jabar man nga koo bëgg yaa ma dégg da nga koy libéré nga dem mu dem mais mbëggeel gi nga ko bëgg da ngaa jékkul te da nga koy tardé da nga nekk ci moom jékkoo mën a koo takk jabar da nga koy libéré am na fii xoolal fii gis naa fi ay waaye bëri na xale yu góor yoo xam ne am na ñu takkee jabar mën nañu takk jabar waaye ñoom ñoo sant pour a takk mu dem ankay déedéet maanaam góor war ngaa mën a toll foo xam ne nii des fois nga jël say responsabilité si jigéen yow même bu fekkee da nga ko bëggoon sax te yow maanaam yoroo nga dimbali ko xettali ko di ko conseil di ko wax lu baax bu ne ko boo gisee ku baax demal nga ànd ak moom seeg moom non man mas naa bëgg kan moom mas na bëgg si àdduna ndax mas ngaa bëgg waaw man mas naa bëgg waaw gis nga nit ki nag soo ko bëggee mu leeral yow mi da nga koo bëgg dama ne doo nangu mukk mu jóge say loxo dem ci yeneen loxo Seexul Xadim laa man bëgg naa nit koo xam ne nii damaa yàkkamti woon mu am jëkkër pour dem sëyi ci keneen
parce que Seexul Xadim te dama ko doon conseil di ko déglu lu baax si bëggoo ko woon waaw léegi déglu leen ma sànq ba léegi ñi nga wax ci sànq déglu leen ma waaw déglu leen ma lépp ci yow la nekk déglu leen ma déglu leen ma sànq ba léegi nga wax non bëggu ko bëgg so xamé xol amul temps bi dama Cheikh sànq ñi nga wax ci mariage forcé mais dama bëgg ñu dugg tuuti rek waxtaan ci kii mariage précoce laa bëgg lan ñii dul takk loolu su amee man waaw mariage précoce man d'accord ma ay dama ne la xoolal góor gis nga góor góor moo neexut a xaar góor moo neexut a xaar ki pareegul mënoo koo xaar libéré ko mu dem sëy waa léegi yow Cheikh ki ngay génnal waaw 8 ans 9 ans te yow tëkkoo ko amoo liggéey bu baax léegi yow lan nga bëgg ñu bàyyi la xale bi ba léegi te xale bi mi ngi màggat su bëggee mu bëgg mën na ñu bàyyi parce que yàlla ñu boole ay 8 ans 9 ans ngeen koy dund ñu bàyyi la ba kañ Cheikh ba xale bi màggat moromam yëpp sëy mu war a amul njaboot 20 ans man ngeen koo dund te bu ngeen waree sëy tey war a amul njaboot yaayam war a am sëtam di ko gis lan nga bëgg Cheikh Cheikh libéré xale bi mu sëy wuy ma gis naa relation boo xam ne 10 ans de relation ñoom ñaar ñu jàkkaarloo même kër jàkkaarloo kër 10 ans de relation laa wax 10 ans waxuma la 5 ans kii de 10 ans mais mujj noo marié ñoom ñaar xam nga lu indi séparation bi dem ba war a takk jabar ñu ne ko seen wërsëg àndul kese moo yàq relation bi looloo ko ànd. xoolal sa waay xoolal xoolal Cheikh wuy ma pour man waaw base relation mbëggeel la waaw mbëggeel mooy base relation man moom xam nga lu ma ci am mooy confiance ak contrôle mbëggeel la xoolal gis nga mbëggeel mooy lépp base relation mbëggeel la mbëggeel mooy dundal relation mooy maye confiance mooy maanaam mooy tax ki nga nekkal nga mën koo wóolu ndax xamalan la nit bu la xasee bëgg boo nekkoon ba kiri koro bëgg na la ba noppi ak keneen ku mën di ñëw moom kooku maanaam li ngay dégg mooy dama am ku ma bëgg ba noppi xam nga mbëggeel moom mooy waral confiance ndax kim la leer nañ ni bëgg nga kii bëgg na la ba dootu la boole kenn kooku da ngay am ci moom confiance beneen bi ci des mooy man gis naa cas boo xamante ni si ndaw si ci boppam dañ koo may koo xamante ni si bëgg ko xam lan la wax ki nga xamante ne si moom lay bëgganteel may ma tuuti ma dem te ñëw ñu may ko tuuti mu dem def ak ñaari waa ji benn weer déedéet dee xam la moo tax booba dafa am ñaari affaire xoolal dafa am ñaari affaire dafa am xoolal foofu forcé xam nga foofu forcé am na fa non foofu forcé am na fa voilà xoolal kee moom mariage am forcé am na fa xam la moo tax may ma développé lii xoolal may ma développé lii xam nga foofa xoolal may ma àgg lii xaw nga foofa forcé am na fa ndax xam la moo tax waa ji dafa pare pour takk moom ay waajuram ne ko yow da ngay dem sëyi fële mu ne waaji xaaral ma dem te ñëw ba mu àggee wenn weer la fa def daal tas ñëwaat waaji mujj na ko takk. voilà merci beaucoup kon bon ginnaaw ñu ngi ne si sunu cëppaandaw émission débat bi neex na macha allah développé ngeen lu baax a baax si mariage forcé bi wax ngeen tamit les conséquences wax ngeen si li koy waral kon temps bi mu ngi jeex yaakaar naa li war a waxtaan si wàllu biir négocier dafa bari lool. tey dafa bari mu ngi des li naan mariage précoce am na fi mariage par intérêt am na fi yaa naa loolu bu ñu ko bëgg a développé day jël temps donc kon da leen jox rek kenn ku nekk dafa wax sa dernier mot tàggatoo ñu kele rendez-vous yi prochainement ñu mën a dikkaat fren mën ko eggale voilà donc kon dañuy tàggatoo ñu jox sëñ bi sa kàddu gu mujj lu mu doon. waaw sama kàddu gu mujj moom mooy sant rek tey gërëm te xam ne li ñu def nii lu nice la daal. ci teew gi ngeen fi teew nii ñu waxtaanee li nga xam ne mooy mariage yi ak ni muy demee ñu ngi ci kontaan bu baax di sant Cheikh ak équipe beeg waa chute bi yëpp daal nga xam ni ñu ngi ñaan daal yàlla gën a yokku émission bi ba mu gën a jëm ci kanam daal. sëñ Aliou sa kàddu gu mujj doon. waaw sama kàddu gu mujj maa ngi rafetlu bu baax émission bi. tey ñu doon waxtaanee le mariage. na gaaw mariage bi nag wax nañ fi causes yi wax fi conséquences yi mais sama dernier mot dama koy indi pour solution yi rek di bàyyi war ñuy wax suñu parents yi ñu bàyyi maanaam mariage forcé bi ñuy def suñu doom yi ñu bàyyi xale yu jigéen yi ñu bàyyi leen nekk ñu bëgg ñu sëy ak ñoom quoi.
je pense que loolu mooy solution. merci Aliou kon dégg nañ solution yi Masey sa kàddu gu mujj lu mu doon. waaw jërëjëf maa ngi rafetluwaat émission bi di jégaluwaat bu baax képp koo xam ne dégg na fi lu mu warul dégg ñu ngi tub bu baax a baax di wax ne émission bi rafet na di conseil rek góor ñi nga xam ne ñoo nekk ak seen coro yi ñu dem ba yàgg mënuñu nañuy libéré seen booy ñu dem sëy te buñ sëyee ñu bàyyi leen ak seen conscience tranquille quoi buñ leen mënta conseil ñu bàyyi leen ci biir sëy bi ñu sëy quoi jërë ngeen jëf ñi ngi sant waa Xayra 1 gi yëpp quoi nit ñu dalee rafet na trop. voilà merci à gauche ñu jox la nga nuyoo nga tàggatoo wax sa kàddu gu mujj. waaw li ñu tàggatoo mooy di leen jaajëfal bu baax a baax di rafetlu émission bi am na solo trop ndax yaakaar naa lii pour ab jariñante la rek ku ci nekk mën nga ci gis sa bopp parce que affaire jeunesse la tamit comme affaire jeunesse la te jeunesse bi ngeen fekk si mënuñu lu loolu dalal leen di rafetlu jataay bi di rafetlu waxtaan bi bu baax a baax di kontaan ci yéen bu baax a baax di wax ne daal scène bi lépp lu ngeen wut ci waxtaan bi rek yàlla nan ko ci am. merci ñu jox sa waay mu tàggatoo wax ñu sa kàddu gu mujj. waaw ñu ngi leen sant bu baax. di sant ñëpp di sant waa site bi di ñaan yàlla mu jëm ca kaw a kaw li ñuy tàggatoo moom leen rek moom mooy que ni parents yi balaa ñuy maye seen i doom nañu waxtaan ñoom xool kañ nga xam ne maam bëgg na leen ñu bëgg ñu may leen te yàlla tax te ñu bañ a def sëy par intérêt wala mariage forcé ak yooyu noonu. merci ñu jox sa waay mu tàggatoo moom it wax ak kàddu gu mujj. waaw li may tàggatoo mooy képp koo xamante ni si yaa ngi dem ci nit ngir di ko bëggee na nga ko xool bu baax a baax ba xam bëgg na la moom mooy jiital lépp ndax mbëggeel moom dañuy wax ni maam dafa xat lool dégg nga lalu mbëggeel dafa xat lool képp kuy dem di bëgg nit ngir bañ ci conséquence ëllëg nang ko kii bu baax a baax seetaat ko bu baax. waaw kon jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ngi woon ànd ak xibaar Rewmi TV ñu nekkoon suñu deuxième numéro tey débat ñëw fii si marché Xayra 1 waxtaan ndaw ñi si thème bu ñu naan le mariage